العالمين الحمد لله حق حمده اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبع هداهم بإحسان وإيمان إلى يوم الجزاء اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ginnaaw ma sante yàlla julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama mbokk yi tedd yi sama soppe yi mbokk yi masjid hijra maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk turam ak santam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di amaat mbégte lool di amaat kontaante lool pour ñëwaat jàkkaarloo ak yéen pour ñu continuer suñu dars bu ñuy def ci waxtaan weer koor ci alxamis bu nekk incha allah te ñu tënke ko ci luy dem ci koor kon semaine bële jëloo xamoon nañ lan mooy koor ñu gisoon ñaata xeet koor moo am ak tamit lan mooy attewam ci diine keroog loolu lañ jëloon ma ne leen tey incha allah dina ñëw gis condition yi nga xam ne charte yi nga xam ne su tënkoo ci nit ki day doon ci moom obligatoire pour mu woor weer koor kon xam naa sax ngëneel yi dañ ko waroon jël waaye comme dig naa leen yi dinañ ko jël bu ñu paree ñu doog a ñëw ci ngëneelam incha allah kon di ko tënkee tamit ci téere bi bu nga xam ne mooy bidaayatul mutafaqqih te mu doon téere bu nga xam ne moom lañ fi daan jàngale ci jàkka ji kon ñu sàkk woon comme koor gi ñëw na ñu ngi woon ci wàllu julli ñun dañ ñoo jël ci koor bu ko defee ñu mun a njëriñu ci weer koor gi incha allah kon nee ne ad-daabitul awwal shuruutu wujubi sawmi nee ne mbir mu njëkk bi ci bunt boobee mooy charte yi nga xam ne su tënkoo ci nit ki day doon ci moom obligatoire pour mu woor weer koor kon comme ni ngeen ko waxee lépp lu ñu la naan lii charte la loolu yëpp foog mu dajaloo pour ñu mun a forcer nit ki mbir moomee wala bu dee xeet jaam yàlla bu ngay def foog charte yooyu yëpp mun a dajaloo pour jaam yàlla boobu mun a baax ko loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon lépp lu ñu la naan lii charte la ci jaam yàlla bi kon charte yooyu yëpp il faut mu dajaloo pour jaam yàlla boobu mun a baax wala tamit bu dee jaam yàlla bu ñu lay forcer kon charte yooyu yëpp foog mu dajaloo pour ñu mun la si forcer kon mu ne shuruutu wujubi sawmi sittatun mu ne charte yi nga xam ne su dajaloo ci nit ki day doon obligatoire pour ñu forcer ko mu woor juróom benn charte la kon na ñëw topp ko ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñoom mboolem jullit ki nga xam ne juróom benn charte yi dajaloo na ci moom bu dee fu ñuy forcer nit ki dañ ko war a forcer mu woor wala tamit même bu dee bu nga xam fu nga xam ne sariya nekku fa kooku day doon ci moom obligatoire mu woor su woorul dina am bàkkaar ci ñàkk kooram ko loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon comme jot nañ xam lan mooy koor ba pare kon dina ñëw dugg ci charte yooyu kon charte bu njëkk bi mooy ban mu ne duxulu shahri mooy il faut que ñu dugg ci weer bi il faut que weer bi taxaw il faut que ñu dugg ci weer bi kon xam ngeen ni yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa tere nit ki woor benn fan wala ñaari fan pour gàttandu weer koor gi yeneen dakaa tere yeneen saa dafa tere tamit nga woor ci bés bi nga def si am sikki sak est-ce que feeñ na wala feeñu nga naan aara ma woor rek bu dee feeñu gën a déedéet yeneen dakaa tere kon neen da ngeen bàyyi ba mu feeñ ba ngeen seen ko wala ñu gis leen ko ngeen doog a woor kon gis ngeen ko loolu lu jar a bàyyi xel kon diine dafa ne balaa ñu mun a woor weer koor il faut ñu dugg ci weer bi il faut que weer bi taxaw kon loolu ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax loolu la yàlla wax ci alquran في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إلى comme aaya bi dafa gudd buñ ko waree topp
day xaw a kii lu ñu soxla ci aaya bi lu mu yàlla di wax faman shahida minkum shahra falyasum yàlla nee ne képp ku séede ku seen weer bi na woor aaya bi moom lañ jëloon keroog ci atte woon damay bañ bu ñu waree toppaat aaya bi day doon répétition te day jël suñu waxtu comme lu des si waxtu bi bëriwul kon yàlla nee ne faman shahida minkum shahra falyasum nee ne képp ku seen weer bi na woor gis ngeen de képp ko seen na woor ndeysaan ko loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yeneen sallallahu alayhi wa sallam daal di ñu wax ci hadis nee ne buñ ko séenee nañu woor waaye buñ ko séenee nañu dog allahu akbar kon seen boobu nekkul ni yow foog nga gisal ko sa bopp déedéet kon mbooloo la kenn ku su ko séenee si ñun dañoo war a woor gis ngeen bu dee woor kenn ku wóor ku su ko séenee dañoo war a woor kon loolu jar a bàyyi xel moo tax si jamonoom te ibnu omar abdallah ibnu omar mosoon na ñëw dañoo séentu woon weer wi ñoom yeneen bu ñu séentu ak saxaaba gis ñu ibnu omar daal di ñëw ne ko yeneen man de seen naa weer bi gis ngeen bu waxee yeneen man seen naa weer bi yeneen dafa woor ba pare daal di digal nit ñi ñu woor gis nga ko loolu lu jar a bàyyi xel kon kenn bu ko séenee ku wóor rek dañoo war a woor ko loolu lu jar a bàyyi xel kon lii mooy dalil yi fa ñëw di ñu leeral ni kon weer bi su feeñee dañoo war a woor nga ne waaw léegi weer bi naka lay feeñee kon loolu dafa jar a leeral kon ñu xam ni weer bi imma dañuy séentu ci premier séentu ñu séen ko am ku ko gis xabaar bi fu mu mënta ñëw gis nañ ko dañoo war a woor ci lu gën a wér waaye dinañ gën a leeral foofu tuuti borom xam-xam yi comme nu ngeen ko xamee léeg-léeg masala dina ñëw ñu daal di si am ay juyoo ci wàllu séentu weer borom xam yi dañ si juyoo ñetti xaaj am ñu naan fu mu mënta feeñ ci adduna bi dañoo war a woor bu dee wori dañoo war a wori ñun mazhab malikiya si lañu bokk imam malik taxawaayam ci côté boobu weer bi fu mu mënta feeñ ci adduna bi nee na ñëpp ñoo war a woor bu dee wori ñëpp war a wori kon malikiya lii mooy seen taxawaay kon léegi dafa yéeme ñun Sénégal ñun dañuy topp malik ñu naan malikiya la ñuy dund ñun malik la ñuy topp ba pare bu ñu ñëwee ba foofu ñu daal di juy ak moom loolu jar a bàyyi xel yow mii di naan yow ci mazhab bi nga bokk déedéet kon yow mii di doxal mazhab bi bu doxalee noonu am ngeen ñun ñëpp Sénégal man mii di wax sa malikiya man ma ci malik laa bokk ci mazhab bi laa bokk ci moom laa tënku waaye dama koy tënku comme imam malik lu mu ko jàngalee dañ ngeen ginnaaw tuuti imam malik bu suy jàngale ci wet bàmmeel yeneen sallallahu alayhi wa sallam lay taxaw lay toog mu naan ngeen xam ne ñëpp la ñuy jël seen wax am lu ñu jël am lu ñu leen di delloo ba mu des borom bàmmeel bi moom lu mu wax lépp la ñuy jël waaye ku mënta doon waxam day am yu ñuy jël am ñu koy delloo mu ne moom imam malik ci boppam waxam bu wuutee ak wax yeneen sallallahu alayhi wa sallam ne nañ fi bàyyi waxam ñu dem jël wax yeneen sallallahu alayhi wa sallam kon imam malik noonu lañ ko war a toppee ci mazhab bi kon ñun ñi bokk ci mazhab malik noonu lañ ko war a toppee moo tax léeg-léeg nit de ñàkk a comprendre mu naan kii dafa contre mazhab bi déedéet ñun si lañu bokk waaw ñun Sénégal ci mazhab malik lañu bokk ko loolu jar a bàyyi xel waaye dañ koy topp ci condition yooyu imam malik moo ñu ko sant moo ñu ne waxam su juuyee ak wax yeneen sallallahu alayhi wa sallam ne nañ fa wàcc waxam ñu dem jël wax yeneen sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga léegi ana ku nga xam ne dañuy naan yonent lii la wax yow nga ne malikiya lii la ñu wax ana déggoo malik lu mu wax malik dafa dégager responsabilité am ak boole yeneen ci ay ima yi nga xam ne ñoo ñëw kon côté boobu duñ si guddal comme nekkuñu ci ñoom la ñu nekk di wax kon imam malik bi nga xam ne ñun Sénégal moom la ñuy topp mazhabam nee ne weer bi fu munta feeñ ci àdduna bi ñëpp nañu ànd woor kon loolu lañ ko bàyyi xel loolu mooy doxalin mazhab bi kon ñaareel taxawaay bi ñoom ñu ne mboolem réew bi nga xam ne ñooy sowandoo jant fu mu feeñ ci réew ñoom ñëpp ñoo war a ànd woorandoo su ma leen joxee misaal comme Sénégal Mauritanie Côte d'Ivoire Cameroun yu mel noonu Gambie am nga ñoom ñoo sowandoo jant ñu ne fu mu munta feeñ ci réew moomu ñu ñëpp ñoo war a ànd woorandoo ñetteel bi ñu ne déedéet ñu ne réew mu nekk nañu doyloo ci seen séentu mooy lan Sénégal nañu séentu ba seen ñu woor Gambie ñu séentu ba seen ñu woor Mauritanie ñu séentu ba seen ñu woor ñenn ñi tamit loolu la ñuy wax
waa ñu xam ne ñetti wax yi yëpp bu gën a wér mooy fu munta feeñ ci àdduna bi ñëpp a war a woor nga ne waaw lan mooy dalil loolu moo gën a wér si jamonoy ne sallallahu alayhi wa sallam dañoo musoon séntu weer bi ci wàllu kori te dañoo waroon woor ñu séntu si gis ñu ko ñu dem ba ngoon jant bi di waaj a sow am benn waaye bu ñëw jóge fu sori ñëw fekk yéen balaa muy agsi jant bi dafa doon waaj pour sow mu ne ko yeneen ñun dee wari nañ tey mu ne ko seen ngeen weer bi ne ko waa kay mu daal di ko laaj ndax gëm na yàlla gëm man bu mu demee ba gëm ni kii ku gëm yàlla la yeneen dafa dog ba pare mu daal di digal nit ñi ñu dog waaye comme heure boobu julli iidi dafa weesu dafa bàyyi ba lendemain bi mu doog a julli ko loolu day wane weer bi fu mënta feeñ ñëpp war a wori bu dee woor ñëpp war a woor lii mooy dalil bu gën a wóor léegi nag nit ki même soo demee sax ba di julli ak nit ñi fexeel nga tënku ci xam-xam mooy lan fexeel ñetti wax yi nga am bu nga tënku même boo d'accordul fu mënta feeñ da ngay woor waaye fexeel nga d'accord ci ñu nga xam ne ñu wax ni ñu nga xam ne ñooy soondoo jant bu ñu ko gisee nga woor boo mënul ànd ak ñooñu waaye fexeel tamit sa réew bu feeñee nga woor gis nga waaye ñett yi ku si génn rek mu xam ni tënkul ci xam-xam moom bakkanam lay topp bu ko defee lu muy def du si am dara allahu akbar lu muy def du si am dara ndax kuy jaamu bakkanam du am dara ko loolu dinañ ci profité suñu commission bi nga xam ne moom lañ bàyyi fii ci réew mi tënkul ci xam-xam de ndax man bëri na nit di ma jaakal di ma ne yéen jàngkat yéen nañu sonal déedéet ñooñu tënkuñu ci xam-xam seen bakkan lañu topp ci bakkan lañu tënku loolu dafa jar ñu leeral pour ñu dégager suñu responsabilité ñun dañuy dégager suñu responsabilité ndax nit du ñëw gis dégg baa ngi nii mu tey def lu ko neex wala lu neex keneen mu daal di la tàkkal nga noppi ñun duñu noppi tënkuñu ci xam-xam de ci bakkan lañu tënku ci bakkan lañu tënku waaye tënkuñu ci xam-xam kon képp nga xam ne ku bëgg dégg xamal ni commission boobu tënkul ci dégg ci bakkan la tënku te rek maa ngi ko doon wax fii si daara bi sax gis ngeen bu ñu nit ñi ummee noonu ci samedi bi am na jotaay bu ñu amoon bu mag ñu woo fa ay sëriñ daara yu bëri ay imam yu bëri ñu daje fa ku waxoon nit ñi bu ñu woor ci samedi bi mu ñëw ci jotaay boobu nit ñi di ko joxoon di wax di xool ko moo daan wax nit ñi bu ñu woor bàkkaar boobu foo koy jëmee soo dee looy wax yàlla xoolal wax ji lu mu réyee wala wax jooju bàkkaar boobu fu ñu koy jëmee kon commission boobu képp ku bugg dégg topp yàlla xamal ni tegul ci xam-xam góor-góorlu nga topp yàlla nga xam ni boo naan waaw man commission bi laa topp lu ñu wax rek lu lay def nga xam ni sa koor moom coono rek nga siy jël ndax du dégg diine boo koy def al ilmu qabla al qawli wal amal soo demee ci téere boobu saxiixu Buxaari bi nga xam ne gannaaw alquran moo si topp borom xam-xam yi ñëpp si dëppoo ni gannaaw alquran téere Buxaari mooy deuxième téere ci diine alquran yàlla lan la wax yeneen sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko faalam gis nga yeneen ki nga xam ne moo doy yàlla mu tànn ko yónni ko waaye yàlla bu muy wax ak moom mu ne ko faalam na nga xam de kon diine xam-xam mooy si jiitu waaye nekkul bakkan déedéet kon képp koo gis muy tënk diinoom ci bakkan bàyyi ko fa nga dem xotti uti xam-xam nga jaamu yàlla nga xam ne bakkan ku ko jaamu yàlla doo am dara ko loolu lañ ko bàyyi xel yonent ki nga xam ne moo gën ñëpp yàlla garanti ko aljanna allahu akbar waaye daf ko ne xamal de ko loolu ñoom do bàyyi xel bu baax a baax kon ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel wala téere bi nga mooy deuxième téere ci alquran ci diine bi mooy saxiixu Buxaari lan la ubbi téere bi al ilmu qabla qawli wal amal nee na xam-xam moo jiitu balaa ngay wax balaa ngay jëf gis ngeen ko léegi sa nit wax ci diine man de jànguma de waaye kooku dañ ko waroon wax noppil bu wax ndax diine kenn du si wax sans xam-xam te lu gën a garaaw dañ koy naan waaw waxal mu wax ci diine sans xam-xam te moom dafa reconnaître boppam moom jàngul ñu ne ko waxal mu wax ba pare ñu ne ko wax nga dégg ana dégg boobu dégg bu àndul ak xam-xam kon lii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon ni xam ne diine xam-xam moo fay jiitu kon képp koo gis muy woote ci diine di tegu ci xam-xam di tegu ci bakkan wàcc ko fa nga dem jëli xam-xam nga xam ne kooku soo ko toppee da ngay sànku day sànku boppam sànk la moo tax yàlla wax ci bakara istabarra alladina tubiu min alladina tabaw waa gaajoowu nga daan topp ñu tegu ci leen bakkan wala bakkan keneen nga topp leen nga naan yaa waa ji loo wax rek ñu ngi si yàlla nee na bu yomal kiyaama jotee ñoom moo la njëkk a daw ku nga yaakaaroon noonu nga jàpp ni boo dajaak moom yomal kiyaama dina la dimbali yàlla nee na moo lay njëkk a daw su la dawee nga jaaxale moom laa yaakaaroon ci àdduna bi moom laa doon topp tey mu may daw
yàlla nee na ñoom yéen ñëpp ngeen daal di ànd gis mbugal bi relation bi amoon seen diggante may waaji yaa waaji waaw may waaji kaay leen nee na loolu day dag keroog wa rawul azab wa taqattaat bihum al asbab allahu akbar gis ngeen ku nekk jaaxale kon bés boobu nga xam ne nit ki dina daw yaayam daw papam daw doomam daw xaritam daw soxnaam mbokk yi bés bu jar a bàyyi xel kon loolu dañ koy leeral di ko leeral commission bi tënkul ci xam-xam ci bakkan la tënku kon képp ku bëgg jaamu yàlla demal topp ñi nga xam ne ñuy jàngale xam-xam nga jaamu yàlla waaye soo toppee ñi bu yowmal kiyaama da ngay ànd ak ñoom nga rëccu ngeen baal ma ci kaddu bi waaye dañuy leeral dëgg bi te yàlla tax ñuy wax ndax bëri na ñu ñuy jox naan yéen ñi ñuy jàng yéen ñuy sonal waaw xoolal ñoom ñu ñuy takkal nga dem toog jàng ay at yu bëri def ko ci jàng diine ba pare nit ñëw di la takkal nga noppi yàq sa tur loolu duñ ko def kon ñun ñëpp nañ topp dégg kon weer ko nii lañ koy séentee iman dañuy dégg seen nañ ko ñu woor bu ñu ñëpp séentuwee amul ko gis léegi nag ñu mottal 30e jour bi te ñu xam ne yeneen sallallahu alayhi wa sallam nee na weer bu ci kaw 29 jours kese lay am loolu la wax ci hadis nee na weer bu ci kaw 29 jours kese lay am nee na bu ñu séentuwee gis ñu ko nañu mottal 30e jour mi kon dafa lakku nañu mottal nee na bu ñu mottalee 30e jour mi ñu xam ne léegi nag foofu du ko weesu léegi bés bu si topp dañuy woor kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon ñun Sénégal weer bi dafay feeñ am ñuy bañ a woor képp ku bëgg a dégg ku bëgg a jaamu yàlla soo déggee weer bi feeñ na jaamul yàlla demal woor nga xam ne loolu moo gën ci yow waaye soo toppee bakkan keneen bu yawmal qiyaama jotee da ngay ànd ak moom rëccu te yal nañu yàlla musal ci rëccu mbokk yi kon condition bu njëkk buy tax ñu forcé nit ki mu woor il faut que weer bi feeñ comme ñoom ñu ko waxee nii lay feeñee ima dañ koy seet wala mu motal 30e jour bi kon dinañ jàll pour ñu bañ ci yàgg ñaareel ba mooy al islaamu mooy nit ki il faut que mu doon jullit kon nit ki balaa ñu koy forcé mu woor il faut que mu doon jullit de waaye ku dul jullit nga naan ko wooral waaw yow ku baal kaay woor déedéet kooku su wooree tamit du si am dara léegi nga dégg ñu naan diw du jullit de waaye du lekk yëpp mbaam du dem église du naan sangara bal sa moom day julli day woor du si am dara de kon koo xam ku mel noonu na nga ko topp mu tuub kon il faut que mu dugg si diine muñ ko reconnaître ngeen xam ne jullit ñaar nga koy doone ima da nga siy juddoo fekk sa pap jullit la nga bokk si diine bi bu dee juddoo nga waaleykum salaam wa rahmatullah nga juddoo fekk sa pap du jullit bu boobaa da ngay tuub dugg si diine bi mooy da ngay wax ñaari baat seede yi da nga koy def da nga koy wax loolu moo lay dugal ci diine gis nga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah comme nga wax ñaari baat seede yooyu moo lay dugal ci diine xam nga ni tey entreprise bu ñu taxawal balaa ñu lay pointé il faut que ñu jël la ba pare waa ñu taxawal entreprise bi jëluñu la yow nga ñëw xëy di liggéey est ce que dinañu pointé kenn du la pointé ndax jëluñu la waaye balaa ñu lay pointé foog ñu jël la ba pare kon islam noonu la mooy il faut que ñu jël la ba pare mooy lan il faut que nga juddoo ci islam doon jullit bu dee juddoo ci islam il faut que nga wax ñaari baat seede nga dugg ci islam ba pare léegi boo duggee ci islam ba pare léegi loo def ci jaamu yàlla ñu doog laa pointé léegi gis nga léegi mu nekk boo jullee ñu bind la tiyaaba nga woor ñu bind la tiyaaba nga joxe azaka ñu bind la tiyaaba nga saraxe ñu bind la tiyaaba loo def ñu bind la tiyaaba ndax lan léegi islam jël na la waaye ku nga xam ne tuubagul ñu naan du julliti de waaye day woor déedéet kooku daa mel ku nga xam ne entreprise bi jëluñu ko mu daal di xëy bu gaa yi xëyee 8 heures moom mu ñëw 7 heures bu ñu wàccee 5 heures mu wàcc 6 heures est ce que bu weer bi dee dinañ ko fay kenn du ko fay dañuy naan kii gis nga ku nekk mu ngi yëngal boppam kenn du ko fay ndax lan kenn jëlu ko kon islam tamit noonu la mel kon bu nekk ni dafa bëgg islam ñu daal di ñëw rek islam jël ko déedéet du demee noonu nga ne waaw lan mooy dalil yàlla mu ngi wax ci alquran suratu zumar taalal lamp yi Muhammad yàlla mu ngi wax ci alquran suratu zumar verset 65 yàlla nee na déedéet suratu tawba verset 45 ngeen baal ma suratu tawba verset 45 yàlla nee na wa ma manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih
yàlla nee na yéeféer yi dara tawul yàlla bañ leen nangu bañ leen bindal tiyaaba bañ a nangu sarax yi daan joxe dara tawul yàlla bañ ko nangu mooy lan mu bañ leen di bindal tiyaaba ci sarax yooyu nee na dara tawul mu bañ leen bindal yooyu lu dul ñoom dañoo weddi yàlla ak yonentam gis nga kon léegi nga gis ñu tabaxal ay hôpital yi nga xam ne dañuy faj nit yi gratuit te gëmuñu yàlla kon yàlla moom fii la leen koy fay mu jeex waaye nee na du leen si bindal tiyaaba wala ñu daal di taxawal ay école ñu gas ay teen yu mel noonu yàlla nee na du leen si bindal tiyaaba de lan moo tax ndax dañoo weddi yàlla ak yonentam gis ngeen kon ku gëmul yàlla lu mu def ci xeeti jëf ju baax yàlla fii la koy fayee mu jeex ndax alaaxira amul fa dara gis nga de yàlla nee na dara taw mu bañ leen bindal tiyaaba lu dul dañoo weddi yàlla ak yonentam allahu akbar yàlla moo koy wax ci alquran mbokk yi di wax yàlla la du jar a bàyyi xel léegi ngay gis jullit bi nga xam ne dafa réeree diineem naa di ne waaye yéefir ñu bëri ñoo gën jullit yi subhanallah way demee ci wax jooju jullit li munte yées yéefir mënu ko gën nañ ko bàyyi xel de ku gëm yàlla nga xam ne gëm yàlla moo nekk ci xolam lu munte yées ku gëmul yàlla mënu ko gën ku gëmul yàlla lu munte def ci lu xeet lu baax mënu gën kooku de loolu jar a bàyyil nit ñi dañuy wax du rëy te duñ ko bàyyi xel loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon lii lu jar a bàyyi xel kon ñam ñi ñaareel condition bi balaa nit ki ñu forcé ko mu woor weer koor il faut mu doon jullit ñetteel bi mooy al buluuxu il faut mu mesure kon nit ki balaa ñu koy forcé ñu naan ko wooral forcé il faut mu mesure de gis ngeen waaye bu dee mesureagul kenn du ko forcé woor forcé dañ koy jàngal mu ñuy wooree moo tax léeg-léeg am na ñuy jàngal xale bi su ne damay woor duñ ko mën mu daal di jàpp xale bi garder ko mel ni ab prison xale bi su demee ba ngoon day ragal koor gi mu bañ a wooraat kooku mënul li ñuy jàngalee xale bu dee xale bi magaragul mu naan la day woor soo gisee ni xiif na bàyyi ko mu lekk mu continuer su maree nga bàyyi ko mu naan mu continuer gis nga tey su nawee nii midi suba dina dem ba 2 heures demaat ba 4 heures dina dem ba jeexal bés bi te du gi yëg coono kooku koor gi nekk ko ci moom force tuuti nga ko war a def tuuti rek waaye ku mesure kooku amul jàng kooku obligatoire dafa war a woor kon bokk na ci condition yooyu troisième condition bi ma nit ki su mesuré nga ne waaw nit ki lan naka lay mesuré kon nit ki lu jiitu li nga xam ne liy wane nit ki dafa mesure bu dee góor ñetti mbir la bu dee góor ñetti mbir su amee ci moom benn su amee ci moom kooku dafa mesure bu dee jigéen juróomi mbir su dajaloo ci moom ngeen xam ne kooku dafa mesure gis ngeen léegi nag ñett yu njëkk yi góor ak jigéen ñoo ko bokk kon bu njëkk bi mooy ban mooy su demee ba gént mooy su tëddee di nelaw muy gént di ànd ak soxna mu daal di jóg gis tubéem daal di takk wala mu jóg tëdd ba yeew mu gis tubéem dafa takk mani te géntul kooku dafa mesure kooku na xam ni keroog moom ak baayam ñoo tolloo fa yàlla bu dee jigéen moom ak yaayam ñoo tolloo fa yàlla mu yàlla santaane ci xeet jaam yàlla lu mu ko santaane baayam noonu la ko forcé nu mu ko forcé yaayam noonu la ko forcé ko loolu lii mooy lu njëkk ñaareel bi mooy su demee ba commencé sax karaw ci pokotaan yi gis ngeen kon bu ñu njëkkoon wax lan ngay dalil bi yeneen sallallahu alayhi wa sallam nee ne xale yàlla du ko bindal bakkaar xataa yaxtalima ba keroog bu muy gént gis ngeen ba keroog bu muy mesure kon gént yooyu muy firi boobu mooy keroog bu commencé demee ba mani bi génn ci moom ñaareel bi mooy lan su saxee karaw ci pokotaan yi wala ci kanamam loolu yow wane dafa mesure loolu lan mooy dalil mooy yeneen sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi bu nga xam ne Atiya moo koy nettali nee na yeneen dafa musoon dem di attaquer ay dëkk xam nga léeg-léeg mu dem di attaquer ay dëkk pour lan pour ñu tuub léegi nag nee na bu ñëwee di attaquer dëkk yi dañuy xool xam nga islam dee tere nga rey xale wala ab màgget wala jigéen islam dee tere nga rey leen nee na nag bu ñu jàppee xale dañuy xool pokotaan bi ak kanamam ndax sax na karaw nee na bu ñu gisee sax na karaw ñu rey mooy lan dafa mesure léegi moo tax ñu rey ko nee na ku ñu xool ñu gis saxagul karaw dañ koy bàyyi nee na moom bu ñu ko jàppee ñu xool ñu fekk saxagul karaw ñu daal di ko libéré mu dem gis nga waaw mu mujjee tuub kon loolu moo wane ni kon nit ki su demee ba sax karaw ci kanamam wala ci pokotaanam dafa mesure góor ak jigéen ñoo ko bokk ñetteel ba mooy su demee ba am 15 ans su demee ba am 15 ans kooku tamit jigéen ak góor ak jigéen ñoo ko bokk
donte suñu jamono sax léegi nga gis xale jigéen ñi mokk ñuy majeure 9 ans 10 ans ba 11 ans suñu jamono bi dafa bëri lool jamono lu muy dem mbir mi di gën a soppeeku waaye lu muy xëyee 15 ans moom day majeur bu dee góor yi léegi nga gis ñi majeure 11 ans 12 ans ba 13 ans gis nga waaye lu muy xëyee 15 ans moom day majeur kon ñaari mandarga yi ñu waxoon mooy lan mani bi ak karaw yi su ko gisul ba dem ba am 15 ans kon na xam ni dafa majeur na xam ni majeur na nga ne foofu lan mooy dalil bi foofu mooy Abdullah bin Omar nee ne jamono bu mu amee 14 ans bu ñuy dem gaswatul Uhud yeneen dafa daan taxawal sappe yi am nga militaire li ñuy def di recruter ci diine lañ ko jëlee gis nga bu ñuy dem sax nga gis ñi taxawal aaraan yooyu ci diine lañ ko jëlee yeneen saa sax buy dem di xare day recruter léegi nag bu muy recruter dañuy taxaw sappe nee ne Abdullah bin Omar nee dafa ñëw taxaw ci sappe bi ci gaswatul Uhud fekk jamono boobu mu ngi am 14 ans yeneen daal di ko génne ci sappe bi ku muy génnee rek mooy lan ñu ne dañ ko libéré yeneen naan ki gis ni kooku mesure ko mu génnee ko nee na mu daal di toog nee na bu mu ñëwee ci beneen at bi bu ñuy dem xaswatu kii Xandak mu am 15 ans yeneen bu muy recruté rek mu ñëw taxaw ci sappe bi yeneen daal di ko jël fekk jamono boobu 15 ans la am ñu ne kon day wane ni ku am 15 ans day mesure gis ngeen ku am 15 ans day mesure kon lii mooy dalil yi wane nit ki dafa mesure benn si su amee kon boobu góor ak jigéen ñoo ko bokk léegi nag bu dee jigéen moom dina si dolli ñaar muy juróom ñeenteel bi ci jigéen mooy lan mooy su demee ba jël ëmb jigéen su jëlee ëmb rek nga xam ni moom mesure na su jëlee ëmb da nga xam ni mesure na ndax jigéen mën na ñëw weer bi nga xam ne moom la war a commencé gis mbaa su demee ba war a gis mbaa mu daal di am rapport ak góor rek bu boobaa day kii li ñu koy waxee day jël ëmb ci la ñu naan dafa jël ëmb en tout cas commencé mbaa de moom gisagul mbaa lu tax moom te gisagul mbaa déedéet daa tombé ci jour danger bi am nga mbaa foofu soo gisee mu koy commencé gis dafa dem nen boobu nekkoon ci miiroom bu waroon nekk doom bu mu xaaree foofu mani ku góor kii mu ñëw pour mu mun a nekk doom mani bi ñëwul ci la yàquwee ku jigéen ci commencé di gis mbaa mu gis sérum yàqu ñu ne kii de commencé na gis mbaa waa jamono bu mu tollee foofu ci jour danger yooyu fekk mu ngi doog a nen bi mu ngi commencé mag mu ngi doog a mag mu daal di am rapport ak góor day jël ëmb su jëlee ëmb dañuy gis ne musul gis mbaa waa jël na ëmb di gis ngeen kon moo tax ku jigéen su jëlee ëmb rek day wane ni dafa mesure juróomeel ba ci li wane ku jigéen ki dafa mesure mooy su demee ba commencé gis mbaa ku jigéen su demee ba commencé gis mbaa rek nga xam ni dafa mesure kon ñoom ñaari lañu dolli muy juróom biir kon gis ngeen kon bu dee góor ñett yooyu mooy mani bi su génnee ci moom su demee ba génn wala mu sax karaw ci pokotaanam wala ci kanamam góor ak jigéen ñoom ñoo ko bokk ñoom ñaar yooyu wala su demee ba am 15 ans jigéen gi daal di dolli ëmb wala gis mbaa kon gis ngeen moo tax yeneen sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis mu ne ñetti añi nii yàlla bi leen bindal bàkkaar ñett ñoo ñooy ñan nee ne aj nelawkat yàlla di ko bindal bàkkaar ba keroog bu muy yeewu tey nga julli 2 heures ba pare nga ne xaaral ma dallu tuuti balaa 5 heures fan nga saaraan ba timis di nga bindal bàkkaar ndax lan nelaw moo tax wala nga nelaw guddi sax pour jóg fajar fan nga saaraan ba 10 heures gis nga di nga bindal bàkkaar waaye bu dee ku nga xam ne moom du teew mbooloo du dem jàkka ja du julli sax kooku nelawam ak ñàkk nelawam moo yem ndax du yéene di même su bidantewul sax du julli gis ngeen ko loolu lu jar a bàyyi xel léegi bu ñëwee mu ne ak kan keneen ki mooy kan mu ne aj dof yàlla di ko bindal bàkkaar ba keroog bu muy wér allahu akbar ku nga xam ne àndul ak xelam yàlla di ko bindal bàkkaar ba keroog bu muy wér ñetteel bi mooy kan mooy xale yàlla di ko bindal bàkkaar ba keroog bu muy gént kon ñetti yàlla du leen bindal bàkkaar kon wax naa leen ñetteel bi ci li nga xam ne il faut mu am ci nit ki balaa ñu koy forcer mu war weer koor mooy mu mesure boobu mooy ñetteel bi dañ koy tënk nag pour ñu bañ fa yàq pour ñu mun a jeexal juróom benn yooyu bu ko defee ñu mun a avancer loolu kii ñeenteel ba mooy al aqlu mooy mu nekk nga xam ne mu ngi ànd ak xelam mooy lan doful mandiwul
xamul yu mel noonu daful màndiwul gis nga waaye nit ki bu dee àndul ak xelam dafa dof bu boobaa su jaamu yàlla du baax ndax xel mi mooy jaamu yàlla te xel bi nekku fi wala mu màndi bu ko defee su jaamu yàlla du baax ndax xel bi moo koy jaamu te xel bi nekku fi kon loolu jar a bàyyi xel nga naan waaye nit ki naka lay màndee te naanul sàngara léegi nit gis nga nit su naanee sàngara day am fu muy toll même su ko naanul day màndi léegi nag kooku mun na dem ba tolloo foofu yàlla dimbale ko mu dugg ci diine léegi mu jëkki-jëkki di màndi te naanul kon kooku jamono bu mu màndi su wooree wooram du baax gis nga wala jamono bu mu dofee boobaa woor bi du mun a kii kon gis ngeen kon foog xel bi teew kon loolu lañ ko bàyyi xel kon boobu mooy ñeenteel bi loolu dalil bi mooy xadis boobu nga xam ne moom lañ jógee léegi comme noonu leen ko waxee dañ koy jéem a tënk pour ñu bañ a kii mu ne juróomeel ba mooy alqudratu alayhi mu fekk mën na woor am na kattan pour woor gis ngeen kon mën boobu borom xam ne dañ ko séddale ñaari xaaj am nga ku nga xam ne ñàkk mënam day continuer am ku nga xam ne ñàkk mënam du continuer waaw ku nga xam ne mënul woor kooku la yàlla wax ku nga xam ne ñàkk mënam day continuer kooku la yàlla wax ci alquran wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin loolu la ñu waxoon ci dars bali passé dinañ ko leeral bu ñu fa agsi yàlla nee ne ñu nga xam ne mënuñu woor ngir lañ feebar moo tax dafa am feebar bu nga xam ne amul yaakaar dina wér kooku ñàkk mënam day continuer wala ku nga xam dafa màgget moo tax mënul woor kooku ñàkk mënam day continuer gis ngeen kon kooku ku mel noonu wala jigéen bi nga xam ne suy nampal su jëlee ëmb du mun a woor te suy nampal du mun a woor te su nampal ba pare day jëlaat ëmb kon kooku tamit ñàkk mënam day continuer kon ñu mel noonu diine nee ne bu ñu ñuy wooree ñoom nañu leyal gis ngeen nañu leyal naka la ñuy leeree dinañ si ñëw insha allah ñaareel ki mbooloo bi mooy ñu nga xam ne seen ñàkk mun day deñ mooy ku nga xam ne dafa jékki-jékki rek pëli boppam di métti wala biiram di métti wala bëñam di métti yu mel noonu te ba mënul woor kon bu boobaa kooku yàlla nee ne na bàyyi bu demee ba wér mu daal di fay wala mu war a voyager boobu sax dina ñëw ci kanam kooku na bàyyi moom la yàlla wax ci alquran faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar nee ne képp ku feebar wala muy dem voyage kooku na bàyyi bés yooyu su weesoo mu fay gis nga de kon bés yooyu da koy wàññi bu koor bi jeexee mu daal di rembourser bés yooyu ko loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax naan comme moom am na yaakaar dina tane ci feebar boobu ko loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon ñaari kii mbooloo mu jëkk bi nga xam ne moom la ñu waxoon ñu nga xam ne ñoom mënuñu ko te seen ñàkk mun dee continuer islam nee ne nañu leyal kon naka la ñuy leyalee borom xam-xam yi dañ si juróo ñetti kaddu am ñu naan mudd lay leyal mudd mooy lan mooy muudum koor soo ko sobalee ñeenteel xaaj bi am ngeen muudum koor mooy yeneen saa bu tibbee ñaari loxoom ba mu fees ba ñeenti loxo mooy feesal muudum koor bi gis ngeen léegi nag ñu ne bu dee du tolloo ni mudd nga dajale ko mooy muudum koor bi nga diviser ko par 4 loolu mooy loolu lay leyal gis ngeen am ñu naan déedéet lu muy leyal mooy kii nisfu saa loolu la ñu wax ñoom ñu ne nisfu saa kon nga ne ñoom ñëpp lan mooy seen dalil kon dinañ ñoo gis lan mooy seen dalil ci wax jooje ñu njëkk ñi ñu nga xam ne ñoo wax ni mudd la war a leyal ndax si jamono neen sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn góor bu ñëwoon fekk yeneen sallallahu alayhi wa sallam toog ak saaba yi mu ne ko yeneen man de xalku naa de mu ne ko lan moo la xalkal mu ne ko damaa ànd ak sama soxna ci bëccëgu weer koor allahu akbar mu ne ko mbaa am nga jaam bu nga mun a goreel wala am nga alal bu ngay jëndee jaam pour goreel ko mu ne ko yeneen aw ma jaam bu mu mun a goreel te aw ma alal bu mu mun a jëndee jaam pour goreel ko gis ngeen yeneen daal di ko laajaat ne ko est-ce que di nga mun a woor ñaari weer yi toftaloo yeneen ne ko munuma ko aw ma kattan boobu léegi bu dee jamono bi nga ne kon ma dee de gis ngeen yeneen laajaat ko est-ce que di nga mun a leyal 60 personnes
yeneen daal di mu ne ko yonent aw ma ko waa ji daal di toog yeneen daal di noppi gis ngeen bu noppee ba mu yàgg am ko indi benn pañe bu mag tàndar ma jox ko yonent sallallahu alayhi wa sallam am na heure bi jot na dañ ko yemle fii balaa ñuy mun a ñuy saaraan bu ko defee dars bii di ñëw bu ñu ñëwee ñu continuer foofu incha allah lu jub moom fa yàlla lu manqué mu motat doomi aadama seen bokk seen soppe Cheikh Daouda Bagui Dakar Bambilor doomi imam Thiemo Badji rahimahullah rahmatan wasi'a yal na ko yàlla jéggal yërëm ko may ko jannatul firdawsil aala bi ghayri hisaab ak mboolem jullit di directeur daara al ilm wal amal maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp ku nekk yaa xam ne nga bëgg yal na la ko yàlla yombal te mu doon lu gën ci yow adna ak alaaxira rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama di leen nuyu di jiital si nuyoo bi suñu imam jàkka ji fadilatu Cheikh al Oustaz Abdallah Bob hafizahullah wa ra'ahu di leen waa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu